moo tax saa bu xew-xew ñëwee ba jàll wara sana bàyyi xel jëf leen lu baax ji yàlla baa mu ci alquran lu bare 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 i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun waaye yàlla la jiital su ko yàlla gisee rek ñi ci des buñ ko gisee baax na duñ ko gisul baax nee na it wa ma tujzawna illa ma kuntum ta'malun ëllëg duñ fay lenn nit ki lu dul lam defoon rek te yàlla tax daal di laaj loo xam ne ab soññee la hal tujzawna illa bima kuntum taksibun tontu la mooy déedéet ndax dañ leen di fay lu ngeen faggu wutoon lu ngeen fa yóbbu wutoon déedéet amul kenn ku ñuy jox mandat bu ñu bindul awuturam bind ci adresse am ak numéro téléphone dellu wax ne lu ngeen def rek yàlla xam na inni bima ta'maluna alim ne ñu it ne ngeen ciy sàmm ne ëllëg des na ko weer fa mbooloo ma ndax boole nañ leen ak ñoo xam ne ñu ngi koy bind te dara du leen raw